asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Paco TV nii na leen ziarati leen am mbégte kontaan bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci seen émission Baat Rayif ku dégg émission Baat Rayif nag xam ne émission séeréer la mais comme léegi yàlla dogal na waaw langue bi mën nga ko nekk te doo ko dégg bu baax te aussi dafa nekk langue boo xam ne ñëpp a ko bokk ay doom ndey lañ doom nijaay moo tax tey ñu fas yéene ko wax ci langue wolof di fas yéene see dalal suñu benn naataango kenn koo xam ne wax dëgg fa yàlla mu ngi ci aar bi di béy waaram comme ni ko yeneen gars yi di béy waar ñu gën koo xam ci One Life IPS tey mu ànd ak DJ Sarr fii ci Paco TV nga xam ne mooy seen bi nga xam ne mooy seenu jeunesse bi fii ci Tivaouane Peulh kon asalaamaaleykum doomu yaay One Life. waaw maaleykum salaam DJ Sarr maa ngi lay delloo ziar bu baax rawatina Paco TV maa ngi leen di ziar ñëpp. di nekk ci kaw ñu nekk ci suuf yëpp bàyyiwuma kenn waaw rafetlu na émission bi bu baax vraiment ni nga koy defee nice na quoi vraiment mënuma la remercier aussi parce que def nga lu bëri loo xamante ne mun nañu apporter lu bëri aussi waaw. kon comme ni ngeen ko déggee ci moom rek fas yéene ànd ak moom émission bi di leen ñaan ñi nga xam ne yéen a ngi baaxoo topp suñu émission yi bu kenn bougé. ñu xool doom yaay bi indi il est talentueux car macha allah wax dëgg fa yàlla mu ngi nekk ci yoon on ɗeɓanɗo mo a jala refna ɗeɗale kon i mbiƴke luɗuɗ yoono fo ten te cooxanun a kimma leŋ yoonin fo ten te bégal askan so sogo ndokid no waxtaan re in kon One Life bismillah aya ok mun nañ dem ay ca jaajëfati One Life IPS merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax a baax comme ni ngeen ko déggee ci moom rek àdduna amul solo ñu ci liñ wax ci biir woy bi yëpp macha allah nekk loo xam ne ay conseil la aussi ñu koy ñaanal bur yàlla mi nga xam nag ne moo am ndam yàlla na ko bur yàlla jàppale ci carrière bi mu dégmal nii moo xam li avenir am yàlla teg ko ci yoon bu gën bu baax bu jub am benn gàllankoor yàlla mën nag am na ko yàlla nañu ko buur yàlla defal bala ñëw dugg foofu One Life IPS mooy kan waaw One Life IPS boo gisee may tudd One Life IPS parce que One Life dafa nekk moo anglais quoi waaw One Life mooy kii comme genre benn dund quoi comme ni ma la ko mën a tegtale benn comme genre benn dund benn tur benn dund dund waaw benn dund quoi benn dund waaw o ñoowaleŋ waaw ñoowaleŋ quoi c'est dafa One Life mais One Life ñoowale nga leene lu ko waral mooy que ne may kii comme may def sama propre carrière quoi comme du ma rey si kenn ma ñëw imposer sénégalais loo xamante ne si man kese lañ ko njëkk a gis quoi moo tax may tuddee sama bopp One Life ok waaw c'est ça kon daal inspiration One Life bi foofu la jógee waaw foofu lay jógee quoi léegi suñ bëggoon a xam One Life waaw fan la bokk fan la jógee ak nan la def boo dugg ci rap bi nii parce que boobu it mën nga ñëwal ci waaw mooy la One Life bu pare bala ñoo dugg ci aar bi waaw mën na nekk kon bismillah gars yi ñu ngi la toog def waaw One Life bi nag fu mu jógee parce que en temps boobu man damaa nekkoon koo xamante ne damay sopp rap quoi en chaque fois en chaque instant may déglu ay ñoom Canabasse ay ñoom Emzo ay gars yoo xamante ne jaay parce que ñu si war rap Sénégal quoi ma bari loolu mu leen di déglu rap fa la ma duggee nag may commencé di teg ay beat ñi di tegu si kaw quoi waaw mooy loolu après may inspiré wu kii suñu gars yi nii ñu am bu ñu amee fekk ñu invité ma may teg beat di tegu si kawam quoi kon mën nga ñëw wax fan nga njëkk a téye microphone waaw fu ma njëkk a téye microphone nag fale la actuellement à Senghor Senghor waaw ci benn Zimolas
Senghor fan la nekk ci biir Sénégal ci biir réew mi. Senghor se trouve dans la commune de Diouroup. Diouroup Fatick. waaw Fatick waaw actuellement. c'est votre village. oui c'est votre village c'est notre village aussi. kon baax na foofu daal nga jàngee boo egsi fii nga egsi. waaw fa laa jàngee ba egsi fii quoi. waaw moom itam maa ngi leen di remercier parce que aw ma seen fay. waaw. kon yéen waa Senghor joka njala nuun a paax one life i peesoxe gidma nuun lam yooɓee rimel mi rime ona jangit ma ke jangtoona commencer it ma celenof roog o yaal a lafanong cat bo fadid meeke lam katila ke palale yoɓ na laya fecum de sul neexee nde ja ko yok doole comme carrière of sax fo débuter tano den eet mu cooxo o micro a soñ bo kon yakarame o kete leya o rek fogo fe ci njof gentano fe ci njof kon wariro xalaat wariro saɗar me jagoon kon joka nuun a njal nuun we andoona nuun o ngen tu ndolenge fop Senghor ko widuna fop jam fa nuun kon o maako njaaj o tew fo koor i inoranga maaga ka i dakwidaat ka à part kenge studio num eeto sutit single of waaw studio bi ma njëkk a dugale sama single nag mu ngi fale waa ba ñaay quoi studio boobu sama benn grand moo fa nekk grand sœur bu baax la aussi day bi ma ñëwee daal daf may teg si yoon waa dima jàngal lu bari di ma woon lu bari si musique bi loo xamante ni xaw ma ko woon sax moom ma njëkk a dugal sama boobu quoi alalu adduna bi mooy sa premier single mooy bi nga nuyoog askan wi noonu macha allah laf cet léegi motivation bi li la motiver ba nga dugg ci art bi choisir rap parce que boobu mën nga ñu cee détailler dara waaw mën na nekk li tax ma dugg si rap nag mënuma ne lii la quoi parce que man bi may jàng nekk boy bu ndaw sama xel la newul woon si rap si yeneen la nekkoon quoi mais xam nga nit ki moom li nga bëgg ak li yàlla dugal si yow day wute quoi sa destin daal waaw mooy loolu noonu tu as compris merci kon loolu rafet na bu léegi ñu bëggoon xam aussi moom one life pees est-ce que am nga ñeneen ñoo xam ne ñu ngi sa ginnaaw pour jàppale la côté financièrement ak côté yenn programme yi texte yu affaire yooyu waaw bien sûr am naa loolu bu baax presque waa Ndang ñoom ñëpp sama grand yi ñëpp dañ si jàpp bu baax même nit ki sax bu mu la jàppale wu si xaalis sax di la jàppale si am wala si leneen kii loolu dara gën ko nice quoi comme ni ma la ko mën a waxee waaw dañ ma jàppale bu baax bàyyiwuñ ma benn yoon li ma bëgg li ma soxla dañ ma koy defal aussi en tout temps dañ ma laaj dañ ma woo téléphone di ma expliquer booy jaaral nii boo defoon nii est-ce que du gën a nice waaw mooy loolu noonu quoi kon daal mën nañu wax ne tey one life lañu wax waaw one life waaw one life lañu wax waaw o kiinoxe daal fata a tega ɗat xooxoodum waaw ale menem reef ka royim na Samba royim na Demba waaw tout simplement mu ngi noonu kam liggéey ka jal ka bu fadid me ngoor ke mbadid na waaw ke nga o cegu jom o ce o bugu xooxum aussi tena a kenegal te bala o jega jom jeg fula fo fayda fayada na refama waaw tout simplement kon we andoona ande waajur ten ndefu na fiɗo fa den ndax est ce que o rokaate den ndakorɗante au début wala ndakorɗete non bi may dugg si nag neexul woon quoi parce que sama waajur ñi moom dañ ma doon ne parce que rab bi boo ko defee est ce que kii da lay yàqal sa jàng concentré wu si sa avenir mooy loolu noonu quoi mu jagal mais à peu près bi ma ñëwee ba kii def sama première projet ba ñëpp nag dégg ko di ma ñaanal kii à part foofu lañ may kii lañ may commencé di ko permettre quoi pour ma mën a def lancer wu sama carrière musique mooy loolu noonu commencé la accompagner daal kon man it en chaque fois may toog ak leen di leen ñaan mooy loolu parce que lii laa bëgg quoi parce que musique moom dañ ko sopp si sama xol macha allah kon ñi nuyu parents yi nga xam ne say waajur lañu au passage waaw di leen gën a soñ rek on ndeɓantoog te refu a jeema kon nu ɓaat no ñaan yok no jom lam aar ne yooɓe te comme ne fi'tuna andi it xooxum one life te ref manam o ñoowes xooxodes te o layanga o ñoow xooxodes manam o manda taxa commencer ay rok lam kon woxenu xooxof ndiktiiro o ñoow no lakas ƴeetiro o jeg no lakas it xalatiro tig no lakas te kenge o leyangan rek o ɓiino seereer a commencer ɗay na wo lam ka te leya o seereer o ligum déjà o leyanga o seereer o ligum rek te refu fop a fagay lam ni'iro lakas andiro lakas o xoox fo tego te ku andoona ande kene tego ye mi te warmo ret
rise irote manam ne tuba balay tan refe ka anna ka oro ya okin o nyowo refe ka anna ka o jangtin no kin walam da ci drogo iska côté parent of no famille of wala we gentona jegete ha anon ande mosay nyaaidu retno ten te sopte yo wano musique côté sama parents yi parce que man bi ma ñëwee sama maam daf may daan wax ne kii comme suñu maam yi jàll yi njëkkoon moom am na ñu si nekkoon di woy nii quoi xam naa peut-être mun na nekk musique boobu moom a daal comprendre comme côté Thiat of daal waaw côté boobu la quoi kon na ga loolu noonu kon daal ci trop lete mais o don lamito lete waaw dar ka o lamit on isinnale aw caaci na sobanga koy wa man rogo yalla yirmaden hare den ajana amin amin yoxna me rogo yalla tega den tawfiq te ma ñu ñopam in bo sobro o njiri in fop nana kay nga jahin kan rek o détailler at manam no arne fu ko anona ande wo has conseil an wi anona wo fo den wala bok ten defa ci jof ambaro ngar wi anona den defa pam te mbaro nuno damto ngi xadita yan kay te ñu nekk si kaw boo ko xoolee Sénégal suñu musique daa am problème quoi comme problème lan mooy grand yi nekk si kaw ñi am nañ level di dem fu nekk si monde bi ñoom ñoo war a gëstu booy jàppal leen pour ñu mun a agsi si point bi quoi mais au lieu ñu def loolu ñoom dañoo nekk rek di jooba seen bopp alors que loolu fii taxal mënu tax musique bi dox quoi kon daal nen bi waruñ ko baxal dañ ko war a omelette waaw mooy loolu quoi mu tàng si mooy loolu ñëpp jot si kon baax na kon grand yi dégg ngeen sa waay li mu wax dee leen gëstu ñi nga xam ne ñu ngi seen ginnaaw donte nag ku ci ne ci yéen dafa jaayante ba egsi fi mu egsi mais nag yéen di day doon may bi yàlla doon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax di séentu gars yi ci xaaxam yi ngeen jaar ba egsi fi ngeen egsi seen frère seen petit frère yi nekk ci ginnaaw ngeen bale la lool ba loolu du leen mën a gàllankoor ñi nga xam ne ñoo ñu sa ginnaaw te bëgg a dugg wala ñuy dund rap ban lii nga leen di jox waaw ñi ma kii ñi nekk sama ginnaaw nag ñoo xamante ne peut-être waaw parce que lii mën naa ne peut-être mën naa nekk sama sens quoi parce que am na ñoo xam ne amuñu sens waaw bu fa ndiki ndak wi daat ka fa one life xay koy ka engat ka no côté social lam comme no village reme socialement ala no mais dañ ñëw tellement fu na wata ndik ndiki xa conseil ka mbop ne andona manam mangate ndime an jalit mene an jala kombo an def nu arne lam yakaram ar bor si xey kin ko rek bo fu katon kon fu ciarel xalay ka den ko ngé to nga wallahi fa jigay nu ciarel la ka katé o waaw bien sûr on life à part ça am naa si yeneen business yu may ngu quoi à part rap bi parce que rap bi moom boo bëggee mu dox moom dañ koy boole ak leneen ak chose pour mun a financer say projet ak yeneen quoi waaw loolu lay demee kon daal waxee no activité lakas waaw yo waate faño cungoleng te cooxong xaalis faño cungoleng laa ni damtam no nagam ko daal waxee nu jaayante an xooxoodo waaw bien sûr waaw vrai que nag am na ñu may jàppale waaye man daal aussi bàyyiwuma sama bopp quoi en chaque instant dama ko orienté lu mu am ma financé ko si musique parce que musique bi def maa jàllale lu bëri parce que carrière moom damaa jàpp ne loo si def da lay fay waaw kon daal nen mbaagu na o nan it te refo maanaam waxen arne mais waxen activité xooxoodof waaw bien sûr wi andoona koy we ngota comme conseil lakas ndam pi'a kene ke il faut que ndok no actualité wallahi xa conseil ka andoona ande we andoona ndiki ke we tuk'a na tuk'ala andoona te we na dat wene ndefa kama magole andeta wene ndefa lanke andeta we ngi xalay ka fa den waaw ñëw na nag parce que gis nga àdduna moom yàlla ko moom quoi te nit ki li nga war a am loolu rek ngay am quoi te nit ki fi nga nekk di fa tëdd yàlla di dogal nga am loo xamante ne yaa ngi koy sutural sa bopp kon jël ngay sacrifice di braver la mer pour dem feneen quoi parce que xëy mën nga kii jógee Sénégal dem feneen foo xamante ne fi nga jógee falaa ko gën loolu mën na nekk kon jaw ni ma leen conseil nañu bàyyi xel bu baax te ñu gëm seen réew quoi parce que réew Sénégal fu mu toll nii buñ ko defarul fan moo koy defar jeunes yi ñoo war a taxaw seen bopp bàyyi caaxaan quoi te caaxaan moom baaxul aussi au lieu ñu braver la mer pour dem extérieur ñu toog fii liggéey gëm suñu bopp que lu ñu war a am yàlla dinañu ko defal waaw man loolu kese laa gëm
non damay dégg gars yi naan ñàkk liggéey waaw te aussi yàlla dogal na comme li nga xam ne yàlla moo ko teg sa jëbi allah kulli an di nga ko jot waaw kon ñooñu kon ni ko sa waay waxee rek ngeen bàyyiwaat ci xel bàyyiwaat li ngeen di def ndax saa boo naan dama bëgg a teral sama yaay dama bëgg a teral nangam dama bëgg a tekki dama bëgg a def nangam te fekke woo tekki boobu du am sa yaay dafay gën a sonn suñ génnee foofu dañuy duggaat ci côté fi ñu jógee ci village yi dugg si fii bi andoona angari day mene angat sahla angarit mene ambaro njal njale yo ande fan xa caaxaana ko wet xalay kana ko waaw ñooñu nag ñoo nga xamante ne dañoo dugg si jógee village ñëw fii te amuñu liggéey di def yeneen ak yeneen bay dugg si caaxaan ba nga xamante ne loolu moom day yàq seen avenir loolu amul benn sens parce que dëkk ba boo xoolee village bi foofu dañu béy pourquoi au lieu nga ñëw Dakar amuloo liggéey amuloo dara nga ñëw fii di taxawal di fanaan si mbedd mi wala di nekk si banlieue di fa toog di def leneen loo xamante ni daal c'est n'importe comment nga toog ci dëkk ba di jàppale say parents di leen ñu lay ñaanal ngay avancer ngay béy kii loolu damaa jàpp ne daal loolu moo gën ñëw fii di taxawalu quoi pour man kon quelques conseils lañ soxla woon ci yow léegi suñ paree foofu dañuy duggaat ci art bi ndax art moom dafa yaatu waaw daa yaatu quoi est-ce que mën nga ñoo définir lan mooy art dëgg-dëgg art comme rap bi bat bi lan la hip hop ok turu nit la wala dañ ko indi ci biir li bi rek wala non hip hop nag du turu nit quoi hip hop boo ko gisee rek moom mun nañ ne Tupac moo ko créé quoi waaw Tupac moo andi hip hop Tupac waaw Tupac waaw kon daal foofu leer na mais art bi dafa bëri façon yéen a ngi ci yëngu ci wàllu rap te rap moom dafa waaw daa bëri façon quoi dafa bëri façon loolu dëgg la est-ce que mën nga ñëw détailler ci yi nga xam ne jot nga ci wala benn branche bi rek nga jël waaw man li may gën a yëngu mooy afrobeat quoi mooy R&B waaw loolu lay def quoi comme afro dance comme musique boo xamante ni daal gars yi dañ koy fecc noonu quoi si côté boobu laay gën a yëngu afro dance waaw afro dance yéen a ko déggandoo ci boobu wàll la yëngu est-ce que mën nga ñëw li expliquer est-ce que ku ci bëgg a dugg yan motif moo la ci war a lii wala art bi daal pour nga dugg ci afro dance boobu maanaam nan lii bi nan lay war a mën a dem afro bi comme afrobeat wala afro dance pour nga dugg si moom ça dépend de toi quoi parce que nit ki moom mënoo ko ne si musique bi ngay jël mais ku nekk sa ak sa musique kii musique bu la neex quoi xam nga ne musique moom daa bari ay façon parce que mun nga ne kii ñëwee nii keneen ñëwee nii ku nekk daal musique bi nga sopp daal boobu ngay jël quoi. waaw léegi macha allah. waaw aussi yow est-ce que pare nga aussi am ay partenariat soit politique wala yeneen genre partenariat yi. non man nag vraiment kii dugguma si politique quoi. dugguma si politique. parce que man moom artiste la rapport la aussi man dëgg laa war a wax population bi loo xamante ne am na njëriñ ma génnoo ko quoi loolu moom a gën a mais affaire politique yi moom comme ànd na ak diw di ŋaayoo loolu moom vraiment bokkuma si quoi. waaw léegi jafe-jafe yi nga xam ne découvrir nañ ko ci rap bi actuellement lu ci bëri classe bi saagante affaire yooyu mbaa boobu it yow moom bokkoo ci non man moom bokkuma si quoi man daa en chaque instant sama génne projet maa ngi si sama afrobeat ci cool quoi dama dem concert di saagante ndey wala ma xooloog rappeur noonu amul benn rappeur bu ma amul problème les mêmes rappeurs yi ma xamante ne dem leen au téléphone chaque jour ñu jow ko mooy loolu noonu quoi du ñu am benn discussion suñu diggante. waaw macha allah ba léegi say projet yi nga xam ne ñu ngi sa projet yi nga xam ne yaa ngi si. est-ce que mën nga ñu cee ñamal tuuti. waaw am na projet yi ma nekk bien sûr. projet yi moom kii pour l'instant moom ils ne sont pas disponibles mais je pense bien sûr d'ici à la semaine prochaine ils seront disponibles. dans ma chaîne YouTube incha allah. kon teg leen foofu seen loxo ñu dem fi ñëwaat. parce que yéen eggaleeg sa waay suñu émission tey bi jërë ngeen jëf. ayca ba léegi fanun no émission Batra Yif gannaaw rey inoona publicité ndapi data yoona hen kaw fo doom yawle one live IPS xëy na moom yaakaar naa ne DJ Sarr fa la kasoon nga o xaye macha allah
xane moom jega mbégte fo ɗayo maak yoon fo ten xane xeɗa roogo yaala xa koy tekkatani nan a cooxin ndam bo andu me jagoona roogo yaala yoɓ nan nga ndetale bo fad me ngoor ke mbadna wala bo ko ɓeer ma ten ɓeerna ko we limona meeke waaw inoranga maga ka i ndakwidaat ka rek njoona xowo no njoktoor ne sans xof moom xa ga o ga i manam jegay initiative tegin ma waaw sama dëkk moom su ma ko sañoo moom yàlla jàppale ma ci génne ma si lu ma nekk ba ma dem au niveau mondial ba teral leen ba ñu xam ne seen doom teral na leen wala seen doom moo leen defal li quoi am naa yéene boobu parce que man moom pour man kii ñi ma xeexal moom tey waa Ndang la quoi parce que man sama dëkk rek moom ma ñor te moom ma yitte te lu may def si musique bi pour ñoom ñoo ma ko tax jaral nañ ma lu ne aussi parce que mënuma leen fay gis na taxawaay bi ñu ma taxaw aussi. est-ce que génneel nga leen son non même pas nag. mu ngi en cours mais incha allah dina ñëw quoi. waaw incha allah. kon ñu toog xaar ko rek. ndax aussi comme juddoo ci dëkk. yaroo fa am initiative bu defar dëkk bi. ànd ak yeneen i jeunesse yoo xam ne ñooy ci biir dëkk bi. est-ce que yéen a ngi def ay association comme yéen rapport yi nga xam ne. yéen a ngi zone boobu. waaw bien sûr waaw bien sûr. parce que Ndang boo ko gisee sax man kese nekkuma fa artiste. waaw mais Ndang daa nekk kii petit village nag taxul mooy yaatu noonu quoi mais am na keneen ku fa nekk kooku maa ngi ko remercier di ko jaajëfal bu baax quoi sama grand la ku baax la aussi Afrobeat la. waaw loolu moom. jàmbaar la ci jàpp na ci. bëgg na dëkk bi. waaw jàmbaar la aussi bëgg na waa Ndang aussi. waaw doo ko def comme yeneen gars yi dem bo affaire bi lii pour waa dëkk bi tegati la bët sax du yomb. non nag nga jàppale leen. loolu moom ñaanuma ko yàlla. loolu moom su ma naree dal moom ko yal na ma yàlla teel a xañ sama carrière quoi. man su ma naree dem ba fàtte waa Ndang moom kon jarul sax may sori si musique. macha allah kon ba léegi dañuy may benn freestyle. waaw mën na ne door a ñëwaat di yëkkati jotaay bi comme bi moom mu ngi xaw a. waaw loolu mën na ne. waaw boo paree rek ñu dem. waaw bismillah. ok man gis sama deret a gën a jafe gis sama rongoñ na garant yi muñal booy one life duñu ko rey bu dee danga réere mbir ma seeti junni la suma ne la bu ma yee bandi di baay acte du jeu ci film mission impossible bokk ci sama dictionnaire ñaari moteur yu baax yëpp a bokk heure bi ñu sonne boo déclaré garab dafay danga ñem dee et booy dama sa yoon soxlawu ma noonu ma ngi lay motu bul ma taxal bon yor nga sa oto bàyyi ma sama moto ni te goro comme ni de góor suñu maam yi foofu lañ lore te jusqu'à présent ñu ko décor bés lu ñu honore sa bugg jàlloro sus nga ko lore def face à face sa loxo baxa nga yëngal studio bi macha allah laf cat comme ni ngeen ko déggee ci moom waaw dañ ko naan laf cat wax dëgg fa yàlla yombul woy yomb na mais wax lu am sens moom moo jafe te aussi liñ ci dégg fii yëpp ci say single waaw di ñaan yàlla nag single yi dem ba doon ay album amiin waaw su fekkee yaa ngi ci préparation pour tourner ay say clip waaw yàlla na ci buur yàlla de tawfeex waaw ñu bàyyi la nga remercier ñi nga xam ne ku wax ne one life force nga jaar ci ñoom ñu bàyyi la nga lii ñu door a yëkkati jotaay bi ok pour kii maa ngi remercier ñëpp di nuyu téléspectateurs yi yëpp rawatina Dj Sarr mi may àndal ni si émission bi aw ma fem quoi man damaa jàpp ne téléspectateurs yi fi nekk Sénégal bu ñu defa ñu jël artistes yu ndaw yi di leen dugal si télé bi di leen invité di leen jàppale kon kii beneen niveau lañ nekk quoi mais boo gisee booy bi amul niveau la booy bi lu muy wax kii intéressé wul kenn nga bañ ko faale bàyyi ko muy noonu kon musique bi du dem fenn. non niveau amul foofu na ngay wax Dj Sarr mooy comme li ma leen di wax chaque jour. waaw na ngay wax loo xam ne saa boo yëngu ci art bi. waaw na nga ci dugg 1 mois na nga ci dugg 3 ans. mais na nga wax loo xam ne aussi conseil la day yeete. mais man du ma dalal fii kenn koo xam ne wax na su ma génnee fii. gars yi na ma pourquoi lu tax ci invité. sangam. waaw ndax su ma dégloo say son. say yëpp. sa trajet yëpp. ñu won ma ne kii nekkul koo xam ne am na yar. wala respecté wul boppam wala yi muy génnee yi ci bëri ay saaga la wala xaste affaire yooyu non jamais doo mos a toog fii kon saa ku ngeen gis fii mu toog fii xam leen ne ku am yar la ku am respecté la ku am respect ci doomi aadama la ndax man moom lu waaye mën di wax ci man xam ne wax dëgg fa yàlla su fekkee lépp laa mën na ñàkk ba mu jox ba mu des respect ñi ma xam nañ ma bu baax ci loolu di profité di nuyu
ñi nga xam ne nag man nag ñoom ñoo bokk benn village bi ñu nekkal ba jëmën ji nii wax dëgg yàlla aw ma kenn ci ñoom xaar ma yàlla kon bu ngeen gis mu toog fii jàpp leen ne comme ni man la mel ndax du ma teg fii kenn koo xam ne waya la wala koo xam ne nekkul ci boppam wala ñu koy dégg ci erreur yoo xam ne lii kon ñu bàyyi la nga continuer nii gërëm gars yi nga xam ne waaw maa ngi gërëm ñëpp rawatina sama ménager comme ay ñoom Papa Big Ba ay ñoom Ablaye Sobel ay ñoom Mohamed ay ñoom FM ay ñoom kii Abou Diouf Abou Dione waaw sama gars yëpp suma compte daal damay juum quoi vraiment nag gis naa seen taxawaay sama ménager dafa nekk koo xamante ne des fois damay def ay des fois ñu nekk comme ça ay théâtre lañ koy defee quoi mu ne ma defal nañ ma def ne comme gisee nag bu tooyee ni ay doom bàjjen daal waaw bilaay walaay ma koy sonal loolu te mu nekk ay grand di liggéey chaque jour frère waaw mooy loolu noonu quoi chaque jour forever mu ngi ci activité waaw mu ngi si activité yi di si jàpp quoi di sonn aussi di la soutenir waaw di ma soutenir quoi kon mooy loolu noonu big up le grand waaw jàmm yal na la jàmm sonal yaa xam fi nga bëgg sa waay egg ci carrière am yaa xam fi nga bëgg a egg yow say activité pour yàlla lafal leen cet dànqal leen saytaan yi boo ngeen egg fi ngeen bëgg a egg ci rab bi kon noonu la ñuy fas yéene yëkkati jotaay bi rek di gërëm gars yi nga xam ne ñoom ñoo ñu toppoon di suivre émission bi nii la fay demee chaque mardi dañuy invité ndaanaan moom su paree su amee keneen koo xam ne comme moom la xam na ne comme ni moom la mel suñu waxee ne diw soxla na nangam ñun disponible na ci lépp artiste boo xam ne yaa ngi fi di yëngu ci art bi refa ɓiino seereer mu xooyona Dj Sarr to soɓongma i joka njala nuun a paax i jegluwa ku andoona i layani me rek te ref ka andoona a safa nuun in tuban ku andoona i layani me te jag rek roog o yaal noox kon jokanala nuun a paax jam fo nuun bo beneen yoon même émission même scène Paco TV le meilleur